man su ma jëlee ay borom xam-xam yu mag Seydi Hadji Malick borom xam-xam la Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam la Serigne Touba borom xam-xam la Cheikh Omar Fouti mais ñii avant sax seen dimension Serigne ce sont des intellectuels yu fort yu am taxawaay te am xam-xam yu fekk jamono bi nga xam ne dafa fekk ay jafe-jafe ñu réglé ko fekk fi ay problèmes yu résoudre fekk fi ay ennemis ñu délier ko ñu bind ci ay domaines yu ute ñi bind nañ ci science ñi bind nañ ci littérature ñi bind ci histoire ñun seen ay bind c'est améliorable maanaam seen bind c'est pas parfait amul nit bu parfait ci kaw suuf amul perfection nag pour nit yi bañ ko apporter il faut d'abord gars yi bañ ko analyser scientifiquement bu ko analyser scientifiquement mën nañ ko xool ñu ko mën a ajuster et améliorer mais bu ñu ko deful du mën nekk c'est la même chose ñoom Cheikh Diop borom xam-xam la ku yëkkati dellu nit ku ñuul la mais Cheikh Diop li ñu wax lépp mënul jub am na njuumte li nga xam ne nag jàpp nañu lii mën ko améliorer bu amul des postes anthéistes duñ ko mën a def donc il faut que ñun ñu nangu critique yu objective yi xam ne mooy avancer science ak xam-xam mooy avancer askan et tant que defuñu foofu macha allah défi yi ñuy interpeller duñ ko mën a relever. je pourrais faire comme ça taxaw fii di wax lu ñor di wax lu am na yenn sujets yoo xam ne man xam naa ne su ma ko doon wax j'aurais plus de followers j'aurais plus de vues soit que ngay wax naan non Serigne diw moo topp ci yàlla yooyu da gars yi dañuy ñëw parce que Sénégal fanatique moo fi ëpp man sujets yi may développé mooy su nekk sujets yi nga xam ni da ngay sax am plus de noon que de soppe parce que sujet yu sensible la yu gars yi ragal la dëgg yu gars yi ñemewul di wax la te mu nekk lu ñu très dem lu ñu très avancé te mu nekk ay sujets yu ñu war di waxtaanee ay sujets yu ama am solo yoo xam ne munoo defar réew mi mukk te sujets yooyu laaloo ko ñun nag sujets yooyu dañu ko yàgg a ragalloo depuis ay xale non gaañ wax yooyu moom gaañ wóorul quoi nañ ko arrêté quoi xam nga affaire yooyu noonu noo bàyyi nañ bàyyi noonu yooyu dafa sensible te war nañu mën a waxtaanee sujet yëpp ci Sénégal ci xel ak ci xalaat parce que da ngay indi teg ma indi teg ñu xool dëgg gi fu mu nekk ñu doxal loolu parce que yàlla daf ñoo wax nan lañ war a dundee dans la société parce que alxuraan lépp a ngi ci yàlla daf ñoo wax lii moo baax say liberté fii la commencé fii la yem lii laa la digal lii laa la tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa la royloo leneen féetewu ko kaw mais c'est simple pourquoi ngay nangu keneen di la indil beneen thèse di la ko tegal ci table bi te du la indil preuve waroo nangu loolu waroo nangu lépp loo gisul ci alxuraan wala lu jàngalewul ci yonent bi nit ñëw bëgg la gëmloo le contraire Sénégal ngay gis ñu ne la yonent bi moo mujj ci yonent yi mais ku la ne Sénégal am na beneen yonent bu budul yonent bi te moom day dem aji ji màq bàyyi fi yonent boobu ñun ñoo nekk société bu spéciale man xam naa ne yàlla amul lu koy jaaxal nag mais bu doon am lu koy jaaxal ñun Sénégal dañ koy jaaxal wallaahi dañ koy jaaxal mais yàlla nag amul lu koy jaaxal parce que ñun dañuy bëgg quelque chose et son contraire dañuy wax léegi loo xam ne ñun dañ koy wax ñun ñoo koy weddiwaat parce que mënoo gëm ñaar yooyu maanaam sénégalais mooy bëgg a gëm ñaari mbir yu yoo xam ne kenn mënu ko gëmandoo mu nekk ci bopp parce que ñaari mbir yi ñoo compatible léegi sénégalais mooy bëgg ne man gëm naa loolu yëpp gëm naa alxuraan gëm naa li yàlla wax waaye non damay gëm contraire loolu te mënoo gëm li alxuraan li yàlla wax bëgg a gëm lu contraire alxuraan wax wala lu contraire lu yonent bi jàngale mais Sénégal sax nga gëm contraire lu yonent bi jàngale si ngay gën a nekk à l'aise que nga gëm yàlla ak yonent bi ak alxuraan Sénégal réew mi nga xam ne boo fi taxawee naan yàlla fii yàlla rek moo fi nekk sax gars yi dañ lay mere pour ñoom daa am ñooy gaarwaale nga ni yonent du wàccaat ginnaaw yonent yàlla Muhammad am ñoo xam dañ lay mere ñun dañoo nekk société bu spéciale moo tax ñi ma yërëm mooy ñi fi nekk bëgg ñëpp kontaan ci ñoom maanaam ñi nekk Sénégal bëgg bañ gars yi maanaam bañ ko la critiquer non ñooñ dama leen yërëm
dama leen yërëm wala ngay wax bañ kenn mer naa fekk ngay doon Sénégal parce que alxuraan rek boo ko firee am ñu la mere biir Sénégal parce que alxuraan dafa ne yonent du wàccaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko waxee Sénégal am na ñoo léegi ñooñu noo leen di moytoo da nga leen a mën a moytu gaar waare woo leen alxuraan nga wax yonent du wàccaat ginnaaw yonent bi laa nabiyya ba'di yonent du wàccaat ginnaaw yonent bi soo ko waxee ñu ne am na ñooy gaar waale te pourtant waxu yàlla nga wax am ñuy taxaw ne diw mooy yàlla nga génn ne yàlla kenn la ñu ne dañuy dingat suñu mag ñi mel ni suñu mag ñi dañ fay woote woon ne ñoom ay yàlla lañu te ku ko ci waxit da ngaa juumoon rek wala nga daanu woon rek ku ko ci waxoon ku ko ci bind say téere it te gëwuma ni sax mag ñi dinañ bind loolu waaye mag mu ci bind gémmiñ la jàppoon rek ba nga koy bind mais yàlla moom doo yàlla ndax boo doon yàlla doo dee te gëwum yaakaaruma ni benn mag dina bind loolu waaye mag mu ci bind ni maay yàlla wala maay yonent bi gémmiñ la jàppoon rek parce que cat day jàpp ku nekk cat day jàpp ku nekk mais loolu nag nit moo koy xam borom xel moo koy xam am na ñoo xam ne gars yi moom am na ñoo xam ne duñ juum duñ jaawale am na benn kii bu mu mosoon seetaan ci télé maître El Hadj Diouf da doon waxtaan ak sëñ Modou Kara benn jour quoi ci benn cérémonie moom Youssou Ndour sax mu ngi fa woon mu am nu mu caricaturé maître El Hadj Diouf ne ko yéen attekat yi da leen atte lu leen wóor xaw ma la dal ci koom daal maître El Hadj Diouf jël kàddu ne ko nag sama sang bu tedd bi da ngaa juum tey moom da ngaa juum jour boobu laa jommi ci Sénégal jour boobu laa noppi ci Sénégal jour boobu laa génn ci Sénégal jour boobu laa xam ne Sénégal réew mu neex la doomu sëñ Modou Kara bi daa jugee fa mu toogoon ñëw ne ko sama baay du koy juum tuubal loolu sëriñ bi du koy juum gars yi ñoo ñàkk kersa yenn yi ku ko mën a wax sax nga mën a respecté nit ñi quoi waaw nga mën a respecté nawloo sa ñi fa toog daal mais dafa ne ko carrément sëriñ bi du koy juum te pourtant am na ñu gëm loolu am na ñu gëm ne am na doomu aadama yu nekk ci kaw suuf wala yu fi nekkoon du ñu juum du ñu jaawale lu ñu wax dëgg la te loolu amul loolu ku ko gëm sori woog yahudi ku gëm pas-pas boobu sori woo ak ñi doon jaamu laata ak usa parce que yàlla nee na alkamali li laa mat cëru yàlla la Youssou Ndour mi nga xam ne jaayir la sax way na way wu rëy ñu ne ko loo bëgg a wax mu ne nit ku dul juum amul waaye woowu yéen a ngi koy dégg nit ku dul juum nit ku dul juum nit ku dul juum Sénégal boo fi waxee nit ku dul juum amul la Youssou Ndour woyoon am ñu la mere léegi nan ngay def biir Sénégal bëgg a wax dëgg ba pare naan bëgguma ku ma mere munul nekk xanaa nga noppi mais dëgg moom boo ko bëggee wax te nga bëgg a wax dëgg te yàlla rek tax yàlla kase non Sénégal moom da nga fay xat moom wax dëgg yàlla bu dee moom dëgg rek nga bëgg a wax te yàlla rek tax par loo woo fenn doo waaf dëgg bi fu mu mënti fee da nga wax ko non du Sénégal ngay toog di ko wax non parce que Sénégal li yàlla amul yàlla suñu borom li mu amul moom la gaa yi bëgg mooy maa ko def te kenn du ko wax loolu yàlla sax amu ko chaque jour nga dégg ñu ne la ana ponkal mi tëddoon fii ñu ne yàllaa ko jël de ñu ne yàlla de lu ko neex lay def pourtant démb ci guddi rek la tëddoon fii ñu ne la yàlla jël na ko de gaañu na yàlla di def nit ñi di wax mais am na ñoo xam ne nañ non luy def kenn waru ko wax lu yàlla amul quoi nee naa la Sénégal yàlla moo amul lu ko jaaxal mais bu doon yàlla day am lu ko jaaxal ñun peuple sénégalais dañ koy jaaxal parce que dañoo doy waar yàlla sunu boroom mooy mais yàlla lu ko neex rek lay def wax ko fi benn nit léegi yàlla moo tax yàlla rek ay yàlla ka ngay jiñ yàlla am na lu ñuy taggee yàlla suñu ko waxee nga mer tey kuñ fi jàkkaarloog sa kilifa ne la sa kilifa lu ko neex lay def da ngay mer te pourtant taggi yàlla yi la sunu mag ñi dégg chaque jour nga dégg sunu maam yi ak sunu yaay yi kenn gaañu ne ay muñ leen yàlla de lu ko neex lay def wax ko fii benn kilifa bu ñuy tagg naan ko yaay yàlla nga ne ko loola ne yow de loola neex ngay def kon ñu la yaa xamane yaa ñàkk yar kilifa ji ngay wax loolu yow de kenn yaru la te yàlla sunu boroom jalla jalaaloo hajjal kamal dañ koy taggee loolu yàlla lu ko neex lay def te loolu tag
tagg la ci moom moo tax kenn du yàlla yàlla rek ay yàlla kuñ lay jiiñ naan la yàlla sëñ Ahmadou Rafahi naana képp ku ñuy jiiñ naan la yàlla na fekk ni rek ñett yi moom bu ko am moo tax sama sëriñ boobu yàlla na ko yàlla fay dee leen ma déglul Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke bu ngeen bañee ku leen nax ci yàlla am na ñeneen nag waaye man moom laa gën a faa ci yoonu murit ak ci yoonu tijaan ak ci ñi gëm sunnaat ñëpp am na ci ñoo xam ne moom boo leen dee déglu doo mës a réer waaw am na ñoo xam ni ay murit lañu waaye boo leen déglu doo réer am na ñoo xam ne ay tijaan lañu bokk ci tarixa boo leen dee déglu doo réer am na ñoo xam ne ay taalibe ñaseen lañu ci tarixa boo leen dee déglu doo réer ndax alxuraan yàlla la ñuy wax yonent bi ak jàngale mag ñi li nga xamante ne ni mooy dëgg méngoog alxuraan loolu la ñuy wax ak ñi bokk ci sunna ñu leen woowee ibaadu yi am na ci ñoo xam ne soo leen dee déglu kenn du la réeral nee na bu ñuy jiiñ sunu boroom nit di ko jiiñ sunu boroom nee na sëñ Ahmadou Rafahi nee na bu mu am ñett yi moom bul ne fii la dëkkoon boo nee fii la dëkkoon moom mooy dee na mooy faatu na te yàlla moom du fi jóg xoolal pédagogie bi mi sëñ bi di jàngalee wala si dama ko bëgg quoi ak olof yu neex yi maanaam olof yu ancien yi la olof yu leer yu neex la sëñ Ahmadou yor yàlla guddal fanam nee na bul ne mukk nag doomu diw la kon xam nga ni ul huwa allahu ahad la taril ci olofal ul huwa allahu ahad allahu samad moom la taril ci olofal parce que nee na la bul ne fii la dëkkoon waaye bul ne diw doomam la waaye bul ne it doomu diw la bul ne it bàmmeelam a ngi nii kon lépp am na lu ñuy balaa ngaa xam ni dañ lay jay rek te nag pour man li ñu war a gën a dénoncer li ñu war a gën a moytu muy genre pratique yu mel noonu ci société parce que dafay jur merum yàlla parce que Sénégal boo gisee suñu société bi ni mu demee ñun am nañ or am nañ zircon am nañ phosphate am nañ waaye bokk nañ ci les 25 pays les plus pauvres du monde xam naa rek su ma waxee loolu ngeen ne ma noo ñàkk gëm yàlla teewul nga développé man moom doo ma ko wax ndax maa ngi gis fii ñàkk gëm yàlla ñoom sax gëm nañ yàlla man mi voyagé moom kenn du ma wax loolu parce que maa ngi gis fii ñoo xam ne seen yoon nekkul ci ñun li ñu gëm muy diine l'islam te dañoo am léppi àddina waaye ñoom dañoo am fu ñu teg yàlla tubaab bi bu leen yaakaar ni day bokkaale yàlla de tubaab lu mu bon xam na ni yàlla mooy buur te keneen du buur tubaab boo taxee ci moom naan ko am na ñoo xam ne ñu ngi gëm ni am na ñeneen keneen ku yàlla ñoom dañ lay reetaan sax dañuy jaaxle sax bu dee kaane yi moom lu ñu def ne oh my god xam nañ yàlla kuy got mu ngi mel ni yow nga naan nga jékkee-jékki dara wadd ngeen allahu akbar wala nga ni laa ilaaha illallah ñoom chaque jour dañuy wax oh my god dañ koy wax parce que xam nañ ni yàlla kenn la God is one kon soo ñëwee naan leen yàlla am na keneen wala yàlla ndangam ñoom loolu dañ lay reetaan te ñun Sénégal ñun ay jullit lañ ñoo gëm yàlla gëm am saasu juddu ci diine am saasu xam alxuraan am yonent bi salaa salaam bokk ci njabootam ba pare di gëm ni diw mooy yàlla wala yàlla diw moo am na sax ñu naan diw moo sàkk yàlla ak waxi dof yooyu ñoom loolu xalaatoo ko wax seen kanam ndax ñoom loolu ay waxu dof lañ ko jàppee waa léegi ñooñu noonu dañoo xam ni yàlla mooy buur xam ne àddina bii kat li maam Cheikh Rafal waxoon liggéey moo fi maye li ñu mënal seen bopp duñ ko tàllal yàlla préparer seen avenir ak seen bu njaboot teg lépp si yoon teg ko ci dëgg yàlla may leen